salaamaaleykum nuyu naa leen bu baax a baax ami internet Seneweb TV ak seneweb.com samedi bu yàlla sàkk mbégteeg ca waxtu la muy àndal di feggoog yéen ci Total Buzz comme ni ngeen koy defalee saa su ne chambre criminelle bu Ndakaaru daal dinay atte mbirum ñaawteef ga nga xamante ne nii doom bu jigéenu Alioune Mbaye Nder ak rek gangam ñoom ñoo ko dal di def ñoom ñoo ñëwee nag di Adja Ndeye Mbaye ak Amadou Sow Ablaye Dione Ibrahima Ngom Ahmed Bangoura ak Fodé Diakhaté ñoo ngi leen di toppee association de malfaiteur ak rek mbirum sàcc bu ñu waxtaanee jëfandikoo si oto ak ngànnaay ak i rek violence ya nga xamante ni def nañ ko ca sababal ki lee di Mouhamadou Moustapha Diagne certificat médicalu juróom-ñaari fan mbir mi leen nag am atub 2019 média yëpp a ngi ko doon waxtaanee ngir mbirum doomu Aliou Mbaye Nder bi nga xamante ni daal dina cay laale avocat bi nag fukki million lay laaj ndàmpaay ngir ku fa teewal nag ministère rek bu public la ñuy tuumal ñooñee nee na daal ñoo ko def amul lenn lañ cay naataabale ndax am nañ ay firndeel yu wérte si li ni mel naka noonee substitut procureur bi giiru dund lay sàkku si ñoom di lu ay conseiller yu rek ñañu tuumal ne dafa ëpp tey sàkku yoon def si liggéeyam na mu waree délibéré bi ñu ngi ko jàpp fukki fan ak juróom-ñaar ci weer wi la ñu nekk wa ilaa ci weeru mai. xibaar bu bees daal dinay tukkee ci mbiru Astu Soxna mu ñàkk bakkanam ca maternité wu hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga juróom-benni sage-femme ya nga xamante ne nii ñoom ñoo ca dal di laale daal di nañu leen di rek déféré parquet ci njeextalu seen jano beek maître des poursuites bi nag ñeent yi ci ñoom daal di nañ leen di placer sous mandat de dépôt yeneen ñaar ña nga xamante ne ni dañoo ëmb ba 10 ñu daal di leen di bàyyi ba ndëgëneku seen procès ba nag ñoo ngi ko jàpp ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril bi la ñu nekk mise en danger de la vie d'autrui nag la ñu leen di toppee ñoom ñooñee li ni mel tax na corps médical ba ca Louga banque seen i loxo di grève ni ki alxames sax blouse blancheur dañoo banque seen i loxo rek ne duñu dugg ci maternité yi ngir rek soutenir seen naataango yi. pharmacie yi ñoom ñoo feelu ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di rek sage femme yi ñoom nag pharmacien yi ni ki démb ci àjjuma ji daal dinañuy tëj lu ko dalee juróom-ñetti waxtu ci suba ba ñetti waxtu ci bëccëg décision ba mi ngi bàyyeekoo ci syndicat wu pharmacien privé yu nekk si suñu réew mi lee di Sénégal ñoom nag dañu banque seen i yoxo ngir soutenir seen naataango bile di docteur Aïcha Goudiam Mbodj di ku moom rek grande pharmacie dakaroise jëwrin bu ñu dénk wàllum wér-gu-yaram ak action sociale di Abdoulaye Diouf Sarr génnee na ab arrêté retiré la docteur Aïcha autorisation exploité li nga xamante ne ni moo di office am ñenn ñi nag gis ne jëwrin bi dafa doxal rek par parlo jëmale ci Aminata Gassama di soxna ancien ministre bile di Abdoulaye Baldé bu joteek Aïcha Goudiam Mbodj ci mbirum occupation ab site bu nekk ca rez-de-chaussée wu immeuble hôtel de l'Indépendance. ab sénégalais bu ay atam toll si ñeent fukk ak ñaar bu ñu xamleegul identité am la ñu dal di teg loxo ca réewum Brésil def na ay bés moom moomee nag ñoo ngi koy toppee mbirum trafic migrant blanchiment wu argent ak fraude documentaire ñu soupçonné ko ne moom moomee dafa jiite ab réseau international buy trafiqué ay migrants waa ji police sénégalaise baa ngi koy wër depuis atum 2020 ak i ay complice am ñoom nag dañu doon jëlee ay migrants Sénégal dal di leen di yóbbu ca Brésil di jaaree yenn saay Bolivie Sénégal nag daal dina doon rek jot alerté ci boobu les réseaux daal di leen di yoole ci police ya nga xamante ne ni nekk nañu Brésil ak Bolivie weeru août atum 2020 waa ji nag mi ngi jamono ji ci loxo police brésilienne bi ci waxtu bu ñuy xaarandi ñu jébbal ko waa Sénégal. chambre criminelle bu Ndakaaru mujjee na atte ñaari militaire yi le di ay frère di Abdoulaye Diaw ak kile di Lamine Sagna bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne jot nañ ko ba siile ñu génn ñaari militaire yooyee ñoo cambriolé woon benn point transfert d'argent Wafa Cash ca diwaanu Nord Foire fukki atub réclusion criminelle la ñuy dal di rek at la ñuy sàkku si ñoom attekat ba doon rek la mu dal di sàkku ngir ñu dal di leen ko daan ci waxtu ba nga xamante ne ni procureur mi ngi sàkku fukki at ak juróom ngir vol aggravé bu ñu leen doon toppee te ñu mujj ko disqualifié vol commis en réunion avec violence et port d'armes
966 000 francs CFA nag la ñu leen dal di alamaan ngir ñu fay ko ndàmpaay partie civile bi Wafakash si fàttali ñoom ñooñee atub 2019 la ñu cambriolé woon benn point transfert d'argent ca diwaanu Nord Foire gannaaw rek ba ñu jàppee gérante ba di koy xokkatal ak ab ngànnaay. Situation bi ca aéroport Blaise Diagne bu Diass daal dinay jàqal askan wi ba romb fa ñu ko yaakaare woon directeur général SMCADY moo ko alerté ni ki àjjuma bi la ñu génn ci ab bataaxal bu mu jagleel rek directeur généralu AIBD la mu xamle du lu ndaw situation bi nee na daal ay facteur exogène moo ko waral comme di si mel ni crise russe ukrainienne bi rareté wu offre bi ak tendance yokkute ba li nga xamante ne moo di coût yi naka noonu ne stock kérosène aéroport bu Yoff ak AIBD toll na ci niveau bu doy waar bu mënatul a garantir ñu wëyandi normalement di ravitailler aéronef yi li ni mel tax mu ne yite woon nañu intervention yi état sena mu gën a rek ñoŋee signaux yi rouge na maanaam xonk nañu ba tax na daal mën na jur lu ne mu xamle ko moom docteur Niang ci waxtu bu ñuy xaarandi nag njiitu réew mi Macky Sall activé réseau mi ngir daal ñu am kérosène comme na mu waree direction AIBD sàkku na ci compagnie étrangère yi ngir daal ñu ñëw ak carburant gu doy sëkk ngir mën a rek assurer seen wëññeeku ak kaaraange gu mot sëkk. Depuis ay bés armée sénégalaise gaa ngay bombardé position rebelle ya nekk ca bëj gànnaaru Sindia opération militaire yooyu nag sabab na attaque armée yay gën di fulandeku ca boobule gox jëmale ca ña nga xamante ne ni ñoom ñoo di voyageurs yi ngir nag moytandeku doon cible braqueurs yi France daal dinay alerté ay ressortissants wam daal di leen di tere ngir ñuy dox rek ci bërëb bu nekk ci diggante Bignona ak frontière gambienne bi bu ñu sukkandikoo ci ministère français des affaires étrangères ci ab note bu ñu daal di biral tere nañu leen tamit ngir daal ñu jaar ci route nationale 5 bu relier Bignona ak frontière gambienne bi ak route nationale 4 bi ci yoon bu relier ba tey Bignona ak frontière gambienne bi. ama xuus ci langue politique bi ci ba ñuy amal conseil des ministres ni ki àllarba bi la ñu génn yema woon nag ñaar fukki fan ci weeru avril njiitu réew mi Macky Sall milité na ngir renforcer rôle ba chef de village yi ak rek délégué quartier yi ci administration territoire yi ca boobule mbir njiitu réew mi daan njëkk a addu ci audience ba nga xamante ni daal dina koy accordel ab délégation association nationale chef de village yi ngir rek ñu dal di waxtaan ak ñoom ci li ni mel ba loolu weesoo la ne chef de village ya nga xamante ne ni seen statut amélioré na war nañu leen jagleel drapeau ab insigne war nañu leen rek décorer ak i ab carte officielle naka noonu ne njiitu réew mi daal dinay invité sax gouvernement bi gën caa leer ministre de l'intérieur ngir daal mu gunge exécution gu plan d'action association nationale des chefs de village gannaaw loolee njiitu réew mi bëgg na tamit ministre des collectivités territoriales daal di proposer ab programme renforcement buy revaloriser mission yeeg fonction yu délégué de quartier yi. Procureur daal dinay sàkku ci député yi la di Mamadou Sall ak Boubacar Biaye ak kile di Sadio Dansokho njiital conseil départemental bu Saraya ñaari atu ba kaso bokk ci ñetti weer lëmb bu dee kile di El Hadji Condé soo métulee dina tëdd ñaari at ci kaso gi ñoom nag ñoo ngi leen di toppee tentative de trafic de migrants faux et usage de faux ak association de malfaiteurs parquet bi nag nee na leen ay député faussaire ngeen ay député escroc da ngeen gaañ république bi ndaxte au lieu que rek ñu jëriñ ñu dañoo jëfandikoo privilège bi lee ngir rek dóor ay doomu aadama bu njëkk dañoo weddi woon lañ leen di tuumal waaye kilee di El Hadji Condé moom nangu na ne encaissé na ay koppar ngir tukkiloo ay plaignant ca diwaanu Europe naka noonu la ne confectionné yenn document ya nga xamante ne ay document administratif la waaye ci ndimbalu ba ñaari député yooyee gannaaw loolee nag la ñu sàkku bàyyum dëgganeku waaye tribunal daf leen ko dal di gantal lu tollook fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mai la ñuy dal di àdduwaat ca seen ba mbir. ab avocat ak maire bu ñu fal ci bannièru coalition gu mag ku jégile di Yewwi Askan Wi ñoom la rek procureur di viser jamono jile mbirum sàccu ba ñetti milliards suñuy koppar la ñu leen limaale tax waa DIC daal di jot a teg loxo sax ku ñuy wax Oumar Sow di PDG wu Odis groupe international Oumar Sow la ñu koy tuumal mooy détournement wu rek ñetti milliards suñuy koppar ak ku ñuy wax kile di Mansour Bouna Ndiaye mu dal di daw bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi ñu si jot ñoom ñaar ñooñee encaissé nañu ak tuba 2021 lu tollook ñetti milliards si suñuy koppar
koppar jóge ko rek si ay ña nga xamante ni dañ leen dig ne dañu leen di wutal ay terrain ci centre ville bi naka noonu ne la ñu defaree ay kayit ya nga xamante ni dara baaxu se ji sa doon roy sax ay signature directeur général impôt et domaine Bassirou Samba Niass ak directeur des domaines di Mame Boye Diao benn pàcc nag ca koppar googee ñu njuuj njaaj yemoo ko 300 millions ci suñuy koppar ci ay yoxo avocat bu ñu fal maire ci Bagnères Yewwi Askan Wi la dal di jaar. Coordination communale lu APR Médina daal dinay rafetlu retrouvailles bi nga xamante ni am na ci diggante ki la di Bamba Fall ak Cheikh Ba bu weesoo nag parrainage yu rek commune bu Bamba Fall jébbal délégué régional bi ndaje googee daal dinay placé Médina ci ay centaine signature ci objectif 17 000 parrains si noonu gannaaw ba ñu rafetloo retrouvaille bu am ci diggante Bamba Fall ak kile di Cheikh Ba ñoom ñooñee ñoo ngi woo leader yi ngir ñu dajaloo waat ngir daal ndamu bu camp présidentiel bi ci élection législative yuy ñëw. ci élection législative yu ñu war a amal fanweeri fan ak benn ci weeru sulet lay des ak yéen ba tey ñetti weer moom moo ci daal di des ngir daal ñu daal di koy amal naka noonee nag papu soppi bi di Maître Abdoulaye Wade tàmbale na ci rek liggéey gi ngir daal ñu mën ci am ndam naka noonee nag la installé sax directoire nationalu campagne bi du lenn nag lu dul ab task force ba nga xamante ne ni Mamadou Lamine Thiam bu ñu fal directeur campagne moom moo ko daal di jiite naka noonee Rokhaya Diouf ak kii di Abdoulaye Racine Kane ñu def adjoint yu directeur campagne ga ñoom ñoo koy daal di assister ñu toll ci juróom commission yi le bokk na si commission d'investiture bu directeur de campagne bi le di Mamadou Lamine Thiam moo ak commission bu yor processus électoral bi ki le di docteur Cheikh Dieng jiite ko commission bu yor communication bi Mayoro Faye daal di koy jiite commission bu yor gestion des conflits Doudou Wade jiite ko ak commission bu yor alliance électorale yi naka noonu PDS bu yor groupe parlementaire yaakaar na ni daal dina rek gën a yaatal ña leen toogal ca diwaanu assemblée nationale ci ngoonu ba fanweeri fan ak benn ci weeru sulet ay maire yu bëri yu ñu far ci rek élection locale yi ci bannière coalition ku jégile di Yewwi Askan Wi buub nañu seeni dëbës dem fekk ji rek kile di njiitu réew mi Macky Sall naka noonee bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu ñu jot Macky Sall daal dinay xamle sax ni ñeneen dinañu ñëwaat dollee ko ca ña nga xamante ne ni ñoom ñoo jot a ñëw daal di koy fekk si bu ñu sukkandikoo ci ay rek source njiitu réew mi ngi yëkk yile kaddu ci audience ba nga xamante ne ni mi ngi ko accordé loon ay responsable APR file ci Ndakaaru bu ngeen ñàkkee élection législative yi seen avenir ngeen di fowee ndaxte man dina am majorité bi ca diwaanu assemblée ndax am na ñu ma jot dalal te yeneeni maire yu faree ci kujje gi dina ñu ma fekk si waat bokk ci sax ñu nekk file ci Ndakaaru mu xamle ko moom njiitu réew mi Macky Sall. leneen mbir mi nga xamante ne ni may wutale kii di Ousmane Sonko ak Adji Sarr daal dina yëngooti la ko yëngal du leen lu dul daal ab vidéo bi nga xamante ne ni daal dinañu koy filmer ci confrontation bi nga xamante ne ni ñu ngi ko doon amal bés yi ñu génn ci diggante Ndeye Khady Ndiaye ak kii di Adji Sarr bu ñu sukkandikoo ci ay source rek las vidéo bu gàtt boobee ñoo ngi ci wane sax kii di Ndeye Khady Ndiaye di patron Sweet Beauté bërëb bu rek mbir mi wutale Adji Sarr ak Ousmane Sonko daal di xewee li ni mel nag yëngal na ay avocat yu couple bu ñu présenté ci kanamu doyen des juges comme ay prosénète bu ñu sukkandikoo ba tey si xibaar yi ñu jot kii di Ndeye Khady Ndiaye daal dinay porter plainte ngir rek boobule vidéo ñu filmer ca fa ñu leen doon rek teewloo tax daal ñu ne daal danañu daal bëgg a leeral li ni mel ba mu leer nañ ay avocat wam it daal di si taxaw ngir leeral ko moom nag Ndeye Khady Ndiaye kam ca soupçonné du kenn ku dul Adji Sarr muy tuumal njiital Pastef bi wàllum viol ak menace de mort waaye itam activiste bi lee di Françoise Hélène Gaye ñoom ñaar ñu ñëwee daal jàpp ne ñoo jël image yooyee daal di koy tasar ci réseaux sociaux yi li ni mel sax merloo na tamit doyen des juges bi nga xamante ne ni gis na liggéeyam ñu fangaaral ko ñëpp daal di cay jot. Françoise Hélène Gaye tontu na ña nga xamante ne ni ñooy samp ay laaj ne Adji Sarr mu xamle woon ne dafa ëmb ci ndoxtelu mbir mi koy wutale Ousmane Sonko ana doom ja gannaaw ba mu defee atub yàlla dëgg guñ fa bébé jooyee li ni mel jaaxal askan wi naka noonu la si Françoise Hélène Gaye daal di doo xam le ni daal ki di Adji Sarr ëmbul woon waaye nag dafa waxoon ne dafa ëmb ngir rek mën a daw génn ci Sweet Beauté te Ndeye Khady Ndiaye moom moo ko gënoon xam naka noonu la ne nag waroo am na sax ci ay kaddu ki di Ndeye Khady Ndiaye ndaxte dafa njëkkoon a wax ne Sonko buñ ko doon maasee dafay rek toog ci chaise aj yéreem ñu maaseel ko dëwam mu dem waaye ba mu janook tekat bi daane Sonko buñ koy maasee dafay tëdd di ay wax yu waroo te kenn waxu ca waaye
yang mbojj Adji Sarr la ñu yàkkamti di kàddu yam mu yëkkati tey naan tamit ki la di Ousmane Sonko bés bu yàlla sàkk mu wax la ñu mënul a vérifier ñu xam ko daal di ciy dëgg suñuy tànk. ci coalition bu mag ku jégi di Yewwi Askan Wi lay dal di addu njiital parti FDS les Guelwaar di docteur Babacar Diop nekk tamit maire Thiès daal di nañu koy fal porte parole coalition gile di Yewwi Askan Wi di luy firndeel di jamono jile moom docteur Babacar Diop moom moo yor kaddu coalition ku jégu mag gile di Yewwi Askan Wi moom ci boppam sax moom moo biral bile xibaar ci Twitter tey jaajëfal conférence leader yu boobule coalition ku jégi. ville bu ndakaaru war naa def beneen bureau municipal lu ko waral cour d'appel bu ndakaaru daal dinay xam le ni daal annulé nañu équipe bu ñu tànnoon ci rek mairie bu ndakaaru te Barthélémy Diaz toog ca bopp mairie ba ane nañu nag mairie ba dafa violé loi bi ci lu ñeel wàllum parité gi si bañuy tànn adjoint maire yi ville bu ndakaaru bu ne day nag xarandi jot daal notification ca boobu les décisions laata muy réagir am na benn weer ngir daal di corriger li ni mel nekkul ne équipe municipal bu Barthélémy Diaz jiite képp la mbir mi ni mel laale ndaxte daal dinañuy lim yeneen ni rek bureau municipaux ya nga xamante ne ni li ni mel daal dinañ si laale bokk ci mairie yu Biscuiterie ak rek mairie bu Dieuppeul Derklé HLM Dakar Plateau Diamniadio ak Malika nee nañu tamit réseau de veille et d'alerte pour le respect effectif de la parité ak rek conseil sénégalais des femmes saisir nañu cour d'appel bu Ndakaaru maire Dakar lay di sa génn ba tey di Barthélémy Diaz moom nag xamle na bu yàggul dara ne daal dinay fal ex capitaine gendarmerie nationale bi lee di Seydina Oumar Touré ak tamit leader France frappe dégage di kile di Guy Marius Sagna Seydina Oumar Touré mi ngi ko dal di fay reprise. Meeru Ndakaaru di Barthélémy Diaz xamle na bu yàggul dara ne daal dinay fal ex capitaine gendarmerie bile di Seydina Oumar Touré ak rek leaderu FRAPP France bile di Guy Marius Sagna Seydina Oumar Touré mi ngi ko def conseiller technique en charge de la sécurité urbaine Guy Marius Sagna mu daal di koy fal rek conseiller technique chargé des affaires sociales et de la réinsertion jafe-jafe bi nga xamante ni daal dina ci am moo di daal bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi bàyyeekoo ci journal bile di L'As ñaari station yooyee loi bi reconnaître ko benn yoon loi ba ne nañ la mu wax moo di cabinet wu maire ville wala commune chef lieu wu région lu mu war a am moom mooy directeur wu cabinet inspection des services municipaux assistant wu maire chargé wu communication ak i ay relations publiques bu ñu sukkandikoo ba tey ci xibaar yi ministre des collectivités territoriales di Oumar Gueye adressé woon na ba courrier fukki fan ak juróom-ñett ci weeru février ñi leen di maire yi ngir wax leen daal ñu respecté li leen di loi bi naka noonu lu ñu fal nag Guy Marius Sagna ak ki leen di capitaine Oumar Touré inspection du travail validé wu ko benn yoon doon di firndeel ni Barthélémy Diaz mën na leen jox bureau di leen di fay waaye ñoom ñaar ñooñee di état du leen mës a fay ca la nga xamante ne ni moom la leen Barth fal ca mairie bu Ndakaaru Moustapha Diakhaté dal na dal yu métti ki leen di capitaine Oumar Touré bés yu mujj yi rawatina ba ko yaayam jëlee mu fay jàngale laata ñu koy rek dal di dakkal seen contrat ba naka noonu ne la ne daal ki leen di capitaine Touré nekkul royukaay ngir rek di jàngal suñuy ay ndaw ndaxte doonul ka nga xamante ne ni dafa honnête dafa dal di violer li nga xamante ne ni moom mooy loi wu rek takk der yi ba tax ñu jëlee ko seen biir kon kookee mérité wul di jàngal suñu ay ndaw naka noonu la ne nag lu iyaayam dakkal contrat bi ak capitaine Touré deful lu dul kontaan si bu baax a baax ndaxte ki lee di Seydina Oumar Touré mérité wul li ni mel tax daal mu ne mel na ni nag iyaayam lu tax daal ñu dakkal contrat bi xam nañ ne kon defuñ li nga xamante ne ni lu jaadu la tey nan nag ki lee di Seydina Oumar Touré daal place am nekkul toog di jàngal ñi nga xamante ne ni ñooy ndaw ñu war a yor suñu réew mi ëllëg. mbirum sextape Ousmane Noël Dieng bi àtte nañu ko talaata bi la ñu génn ci tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru ñett ña ñu tuumal di Babacar Sow Soda Gueye ak Aïssatou Sow
àttekat bi daal dina leen di déclarer coupable ba noppi nag daal di leen di daan ay penn benn jàpp juróom benni weer lëmb daan bu si gën a diis Babacar Sow mu yoroon rek communication Ousmane Noël Dieng la ñu ko daan di juróom benni weeri kaso lëmb moom nag dañu ko àttee ngir lu mu yónnee ay vidéo intime ancien patron wam bi daal di koy jël yónnee ko ministre bi la di Diène Farba Sarr ndeyu mbi gi ci boppam Ousmane Noël Dieng ak tamit soxnaam Babacar Sow daa tëkku tamit Ousmane Noël Dieng ne day yónnee yooyu les vidéos ki la di Adamo ngir mu tas ko ci réseaux sociaux yi mise en cause bi vidéo Soda Gueye bu ñu daan ñetti weer lëmb la dal di jot ca kanamu àttekat ba Soda moomee nee na xaritam bi lee di Ndeye Ndack Sarr moo ko yónnee vidéo bi mu jël ko yónnee ko Babacar Sow ngir fayanteek Ousmane Noël Dieng bu ko proposé woon promotion canapé ba enquêteurs yi nag xoolee téléphone Babacar Sow gis nañu ne daal ki lee di Soda Gueye moom moo ko yónnee yooyu les vidéo te it woowoon nañu sax Pape Alé Niang di koy xamal ne dañoo yor ay vidéo yu ñaaw ki lee di Ousmane Noël Dieng Aïssatou Sow moom weer lëmb la ñu ko dal di daan ñoom ñooñee 150 000 la ñu leen aramaan ngir ñu war ko fay ki lee di Ousmane Noël Dieng. Guy Marius Sagna annoncé na candidature am ngir lu ñeel élection législative yu ñu war a amal fanweeri fan ak benn ci weeru sulet la mu xamle nag moo di yéen citoyen yi di ay citoyen sénégalais membre collectif victime spoliation foncière licenciement bu am par parlo ñu dund injustice ak ay membre Yewwi Askan Wi ak Pastef ya doon naan dal ngir mu doon candidat déglu na leen dégg na leen gannaaw loolee nag la ne décidé na tey nangu seen invitation ngir doon candidat ci élection législative yu ñu war a amal fanweeri fan ak benn ci weeru sulet atum 2022 bile ñu nekk gannaaw loolee la ne seen xeex yi ëpp na ñaar fukki at ci mbedd mi ak ay ndam ay défaite ay avancé dañoo war a nag dugg ca assemblée nationale bu Sénégal ba tax na daal daa décidé renforcer coalition bu mu doon naan ñu votel ko ci élection locale yi di coalition Yewwi Askan Wi moom na Guy Marius Sagna xamle ne sax fan yi ne daal ba mu xamle ne daal samp na ndëndëm ngir élection législative yi ba tey jile amatul jàmm day jot ay menaces fu ne. Maire Yoff di Seydina Issa Laye Samb mi ngi woon alxames bi la ñu génn yema woon nag ñaar fukki fan ak benn ci weeru avril atum 2022 ca palais de la République li ni mel nag jur nag coow lu rëy loolu ku nekk naan rek Seydina Issa Laye Samb njiiti réew mi Macky Sall daal dina koy dalal xëcc na ko ca boppam naka noonu ku yor kàddoom di Ngagne Ndoye daal di say indi ay leeral ne ki lee di Seydina Issa Laye Samb nekkul ne njiitu réew mi Macky Sall moo ko fa dalal ki lee di Mor Ngom ak Mahmoud Saleh ñoom ñoo ko dalal foofee ca palais de la République Ngagne Ndoye daal dinay weddi nag ca noonu rumeur gi nga xamante ne ni mi ngi daw ne Macky Sall dalal na maire Yoff ba laata muy leeral ni Seydina Issa Laye nekk fa woon moom képp mi ngi fa woon nag ab délégation askanub Jàmmalaay ngir xool solution ci lu ñeel rek bradage littoral gi ndax lu gën a tax askan wi wotel maire bi mooy préservation littoral gi ci fàttali depuis élection locale yi lu toll ak juróom-ñetti maire yu faree ci kujje gi buub nañ seen dëbës dem fekk ji mouvance présidentielle bi te bu yàggul dara si ba muy jànnook ay partisan wam njiitu réew mi Macky Sall xamle woon na ni ñeneen dinañu jógee waat ci kujje gi fekk si ko. mu doon màggal 17 avril di bés bi nga xamante ne ni ci leen dem ci yàlla Cheikh Béthio Thioune dajek kile di Serigne Saliou Mbacké soxna Aïda Diallo mbooloo mu takk lool ñoom ñoo demoon rek fekk ji ko ca Medinatou Salaam dibéer bi la ñu génn naka noonu soxna ba ndem si yàlla Cheikh Béthio Thioune bi daal dinay rek dalal mbooloo mu takk foofee ca diwaanu Mbour ay taalibeem daal di koy jox addiya gu dun lool bokk ci téeméeri million ci suñuy koppar ak ñaari camion koppar ga sax ci ay valise lañu ko def daal di ko koy jébbal boole ko di koy fëccël ak wëyal ak tàgg. ñu diffamé ko taskatu xabaar bi lee di Astou Dione daal dina yàddu ci li ni mel la mu xamle nag moo di tuumal nañu ko si lu amul ngir rek lu mu wax ne ki lee di Guy Marius Sagna ba muy woote di alerter si rek mbirum li nga xamante ne ni mooy xew kenn dégluwu ko woon. Astou Dione nee na li ni mel tax na ñu koy tëkku di koy menacer di koy diffamé di ko rek féetale ci benn parti di ko fay tuumal lu rëy la nga xamante ne nii kenn xàmmeewu ko. Astou Dione naka noonu la ne sax c'est dommage
chômage ñu toll fa nga xamante ne ni taskatu xabaar bi mënatul a def liggéeyam naka noonee la ne nag ba mu tàmbalee feeñtale ba tey amul kenn ku ne rek mës na ko ger moom moomee di Astou Dione ba loolu weesoo nag presque rek muy rek mun nañoo ne rongañam tuuti mu dal ci dënnam ndax xol bu nakkari la ne nag lu ñuy tuumal ki di Astou Dione di lu rëy loo xamante ne nii métti na ko lool waaye nag kenn du si mësa rek teg ay firndeel yu wér ndaxte moom moomee deful jegewul ba tax na daal mu ne kon nag nañu bay di waxal nit la nga xamante ne nii defu ko rawatina ku toog jàpp njàmburam di def liggéeyam ci fàttali moom moomee nag dañu ko tuumal ne benn rek membre parti Pastef daf ko mbël ba mu yàq biir ba di rek tuuma ja nga xamante ne nii métti na ko lool ba mu feeñ ci ay kàddoom ak ci xar kanamam. àllarba ñaar fukki fan ci weeru avril Halima Gadji alias Marème Dial ñu gën koo xam ci série bi lee di maîtresse d'un homme marié nekk jamono ji ca Côte d'Ivoire daa mel ni daal feebaru boppam ba nga xamante ni mës na koo xamle ne da koy daane da koo yëngalati ca ba mu doon def benn live ci page Instagram am ci lu mot nag ñaar fukki simili actrice baa ngay expliqué ne mënatul a nelaw donte jël na ay somnifère Halima Gadji jot na faa xamle sax ni dañu ko violé woon ba jot a tudd ay tur dëgg la am déet luñ ci mën a jàpp mooy daal kàddoom yi lee ba mu koy yëkkati newu doon plaque wa ila nekkul woon nag de daal bopp ba nga xamante ne ni normal na moom moom sax nee na jéemoon na fi rek xaru ngir rek daal traumatisme ba nga xamante ne ni daal di na koy dund moom moomee di Halima Gadji ci fàttali ña nga xamante ne ni ñoom la doon liggéeyal di groupe Anzula multimédia consulting xamoon na ni tamit xaajaloo na ak ñoom ci ab bataaxal ba mu biraloon daal di koy rek fësal. mariage double ballon d'or africain bile di rek El Hadji Ousseynou Diouf ay mbir daal dina cay rek làkku bu ñu sukkandikoo nag ci kile di Tange Tandian di taskatu xabaar ñu gën koo xam ci wàllum people kile di Ndeye Ali doonul rek ñaareelu El Hadji Diouf comme ni ko ñu bëri yaakaare nee nañ moom moomee aawula ndaxte Valérie Bishop dafa tàggoog kile di waajur bu góoru ay doomam Tange nee na sax ñoom ñaar ñoo ngi xaajaloo ci jamono bu Kenza juddo di seen doom bu jigéen bi nga xamante ne nii am na fukki at ak juróom-ñetti weeru novembre bu ñu weesu lilee nag nee na moom mooy firndeel ne kile di Ndeye Ali bokkul kenn ak borom këram googee moom mooy aawa kile di El Hadji Ousseynou Diouf gën caa leer kile di El Hadji Ousseynou Diouf ak Valérie Bishop tàggoon nañu bu ñu sukkandikoo ci Tange Tandian gannaaw ba ñu sëyee lu mot ñaar fukki at ak ñaar. leneen Pape Abdou Cissé jël na soxna kile di Marie-Louise Diaw mariage ba mooy def buzz ci réseaux sociaux yi waaye nag défenseur champion d'Afrique bi nekkul footballeur bu jiitu ci kile di Marie-Louise di rek dauphine bu njëkku ba ci élection Miss Dakar 2012 bi laata joueur Olympiakos bi Marie-Louise Diaw xamoon na yeneen ñaari footballeur bu ñu sukkandikoo ci xibaar ya nga xamante ne nii sax daal dinañ ko siy jot Marie-Louise doonoon na soxna benn joueur sénégalais bu nekkoon Qatar mu nekkoon ñaareelam ba mu defee juróom benn weer la ñu tàggoo ba muy ñëw nag ëmboon ci rek doom bu jigéen bu mu wasin ba mu ñibbisee Ndakaaru ba loolu weesoo la Marie-Louise nekk di bëgganteek ancien international bi lee di Babacar Gueye waaye mujj ñoon sëy gannaaw jàppante ak werante bu métti bu amoon seen diggante ka ko waral di xaritu Marie-Louise Diaw di Racky Aïdara mu Babacar Gueye mujjee jël soxna ñaari at gannaaw li ni mel la Marie-Louise dajeek Pape Abdou Cissé bu ko takk daal di koy saggal sigil ko bu ñu sukkandikoo sax ci observateur couple baa ngay waajal réception bu mag loola ngir célébrer seen sëy boobee maanaam pare guñ ci xew mi. ba tey ci mariage international sénégalais bi lee di Pape Abdou Cissé ak ki lee di Marie-Louise Diaw nga xamante ne ba tey mu ngi def buzz ci réseaux sociaux yi presse people bi daal dinay jëkkatiwaat passé wu ki lee di ex mannequin bu xam ñaari footballeur professionnel laata jeune pikinois bi di défenseur Olympiakos xuloowam bi mujj bi ak xaritam bi lee di Racky Aïdara daal dinañu koy sulliwaat ka ko waraloon rek di footballeur bi lee di Babacar Gueye li ni mel nag yëngal na sax ménage kile di Babacar Mbaye Gueye ancien footballeur FC Metz bu yoroon bu bi nga xamante ne yoonam nekkul ci bile mbir ñu jaawale koog Babacar Gueye Babacar Mbaye Gueye weddina ne sekkul dara ak kile di Marie-Louise Diaw naka noonu la ne nag moom moomee Babacar Mbaye Gueye la juddu atub 1986 te moom képp mooy Babacar Gueye bu jaar ca FC Metz keneen kii nag mi ngi juddu atub 1994 joué 3
après rek Allemagne mësula am xam sélection nationale kookee nee na moo takkoon Racky Aïdara du moom naka noonee la ne ba mu xëyee sax ba ñuy dawal bile xibaar jot na juróom fukki appel ci mbir ma nga xamante ne yoonam nekku ca laata muy naan xamul Marie-Louise Diaw mësu ko it teg gët. noonu lay xuusee ci xibaaru tàggat yaram ñu logé ci poule L éliminatoire yu CAN 2023 yu ñu prévoir ca diwaanu Côte d'Ivoire waa si ànd ak Bénin Mozambique ak Rwanda suñu gaynde yi dinañu door jongante bi fanweeri fan ci weeru mai ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio ngir entrer en matière éliminatoire yu CAN 2023 bi Aliou Cissé ak rek ay ndawam dinañu dajeek écurie yu Bénin yi bu nag loolu weesoo la ñuy dem ca Rwanda fukki fan ak ñeent ci weeru juin ci ba ñuy amal ñetteelu bés bu ñu dal di jàpp fukki fan ak juróom benn ci weeru septembre Sénégal dina dalal Mozambique bu leen war a dalal ñaar fukki fan ak benn ba tey ci weeru septembre ngir rek ñeenteelu journée bi match retour bi contre Bénin di rek juróomeelu journée bi ñaar fukki fan ci weeru mars atum 2023 lañu koy dal di amal suñu gaynde yi dinañu boucler campagne bile ca stade Maître Abdoulaye Wade ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars war see dajeek Rwanda. ba tey si lu ñeel wàllum football ngir juróomi représentant yu Afrique di rek si lu ñeel waajtaayu mondial 2022 bi dina rek dajeek ndorteelu qualification yu CAN 2023 bu ñu prévoir weeru juin naka noonu Sénégal dina dal di def benn pierre deux coups ñu considéré entrée ci course bi ngir CAN buy ñëw comme rek matcham bu njëkk bi ngir rendez-vous bi ca diwaanu Qatar waaye direction technique nationale bi sélectionneur national bi Aliou Cissé ak fédération sénégalaise de football yaakaar nañu ne suñu gaynde yi dinañu mën a amal yeneen i match xarito laata ñuy jouer match ouverture mondial bi ñaar fukki fan ak benn ci weeru novembre wax see dajeek Pays-Bas yi Augustin Senghor nee na weeru juin leer na ni daal dinañu am benn match dinañu xool formule bi ngir rek mën a am beneen match weeru septembre laata jongante bi patron football sénégalais bi mi ngi yëkkati yile kàddu ci xew-xewu dédicace cœur de Lion mu ngoog file laa yem ak yéen tey ci Total Buzz jaajëfal leen bu baax a baax yéen ñi ko doon topp booba ba tey di jaajëfal Lay Fall mu faree tey ci côté régie gi di leen dig daje ba samedi prochain am leen week-end jàmm ak salaam.